Bete bande annonce épisode 31 salaamaaleykum maa ngi lay dalal ak jàmm ci seen biir 3STV maa ngi lay demande nga abonné bu nekkee abonné go aimé vidéo bi may ñu ay kër ci commentaire yi let's go. gannaaw bu mu feeñee moom mii di Mame Dior ndax bi ko maire bi démasqué daal di taxaw ci digg kër gi xamal leen que ni Mame Dior mii moom laa gisoon mu teg Badara ci bunt kër gi daal di dugg ci biir kër gi moom mu mel ni moom Mame Dior nag kàddu yooyu miimut ci dara ndax preuve la boo xam ne maire bi da ko gis ba pare indi ko teg ko ci biir kër gi ba loola waral Amina daal di ko songu xaw ko ñuus tuuti te waxoon naa leen ne Badara feeñ mi nga xam ne feeñ na ko bis bi nga xam ne Amadou Sow jot na ci ne Mame Dior mii moom moo jëloon Badara bu boobaa beneen prisonnier dina am maanaam yoon dina amaat beneen yoon ci li nga xam ne moom moo nekk bete ñu gis ne Amadou Sow jot na ci mbir mi te nuñ ko waxee noonu lay demee ndax Amadou Sow ñëw na carrément débarqué ci kër gi wax nga xam ne moom moo nekk alkaali xamal ko ne ko nag man Mame Dior dama koy porter plainte day tëdd nga xam ne moom moo nekk prison mu mel ni nag Amadou Sow kàddoom gi nekk na kàddu goo xam ne dina indiwaat beneen problème kii di Amina sax mu ngi koy wax xamal naan ko Mame Dior mi dara safu ko waaye Mame Dior nag bis bu demee fi nga xam ne moom moo nekk police bu boobaa moom dina xam ne dara saf na ko wala dara safu ko noonu la Mame Dior demee ci ki nga xam ne moom moo nekk Ali Mamadou mi nga xam ne ñoom ñaar ñoo bokkoon jëf ji ñuy jëf daal di ko wax carrément ne ko kalaate naa nag Ali Mamadou naan ko mbaatu doobu sama turog yooyu noonu waaye Mame Dior mi xam nga ne fu mu duggee dina la dugal Ali Mamadou parce que Mame Dior moom képp koo xam ne seq nga ak moom dil bis bu taxee ci kanam yoon bu boobaa moom lépp lay wax parce que Mame Dior moom nit la koo xam ne dina daanu même buy daanu du moom kenn mooy daanu donte la da nga koo fayoon mu jël xaalis bi lekk ko waaye Mame Dior mi góomu ne benn yoon moom kenn moom mooy daanu kon mu mel ni Mame Dior Sow dina ko yóbbu ci yoon taw boobaa tamit Ali Mamadou mi dinañ ko jàpp loolu man njort naa ko fëkk nag bu la yóbbee dina la tax a def loo xam ne après ëllëg da nga koy rëcc waaye li ngay def xamal li ngay def rek waaye bul xam li ngay def nii fan lay mujjee ak fan lay jëm mu mel ni moom Mame Dior mi bi muy def lii xalaatut waaye tey gi lépp loo xam ne defoon na ko bu demee fi nga xam ne moom moo nekk ci yoon dina ko coûter cher bu baax a baax a baax kon jëf ji nga xam ne jëf na ko nii bis bu demee ak moom ci yoon dina rëccu carrément li nga xam ne jëfoon na ko rëccu nag day fekk jëf fees xësaa nag moom dafa mel ni mu ngi bëgg a doyal ci kër maam bu góor ndax xësaa mi gannaaw bi nga xam ne Juma Caam jotee na ak kii di Idi gannaaw bi nga xam ne Pa Eli ñëw na fi wax ko li mu koy wax ba papam ñëw ci kër gi kii di maam bu góor maam Njaga daal di ko toroxal dàq ko ci biti moom mi di xësaa nag mu mel ni mu ngi bëgg a sonn ci kër gi nga xam ne moom moo nekk kër Père Njaga ndax jafe-jafe yi nga xam ne mu ngi koy jànkuwante yëpp looloo tax mu taxaw wax Juma Caam ne ko léegi daal li ma bëgg moom mooy nga jël li nga fi am nga ramasser say kilik ak say kalak daal di dem uti fu ñu xam ne fa lañ jëm est-ce que loolu dina am waaw wala déet fii nag la ñuy xamee nag mbir mi Juma Caam fan kan lay tànn ndax dina tànn maam bu góor wala mu tànn kii di xësaa ak jamono yi nga xam ne jamono yim toll nii nga xam ne maam bu góor nanguwut Juma Caam sëri ko benn yoon est-ce que xësaa lim bëgg a def nii ci moment bii la ko war a defee en tout cas lu mën a xew kii di Juma Caam man gëwuma benn yoon mu sëri ki nga xam ne moom ma nekk maam bu góor ndax gannaaw bi nga xam ne jaxasoo na jaaxle na am na jafe-jafe ci maam bu góor la ñëw kon daal man li ma gën a gis daal moom mooy mu waxtaan ak maam bu góor bu ko defee maam bu góor mën a may jàmm tuuti xësaa ci biir kër gi waaye xësaa tamit waaw jabar moom kenn du ko am ba pare di ko topp loolu nag boo ko defee li la ci fekk yow yaa ko li la ci góobee da nga ko war a gar waaw parce que boo bàyyee sa kër papa wala nga bàyyi sa kër maam nga ñëw fi nga xam ne moom moo nekk kër maam ji Juma Caam wax dëgg fa yàlla nekkul toujours rek da ngay am lu la neex foo nga mën a boole muñ voilà wa ilaa nga am kër goo xam ne yow sa kër bopp la nga mën fa yóbbu sa jabar sinon burul loolu di nga yàgg dégg Père Njaga wax sa kanam de taw boobaa tamit dara nga ci dul man lu seere rek Père Njaga moom ku ne xam na ko moom lu ko saf lay wax nu mu ko centré la koy waxee ak fu mu ko bëgg a waxee la koy waxee moom yoonam nekku ci da nga koy mën dékku ko boo ko mën dékku yow yaa xam moom affaire am moom noonu lay demee mère Fatma Thiam nag moom mayut Nogay jàmm ndax gannaaw bi nga xam ne Nogay sëysi na mu mel ni depuis temps yi yëpp mu ngi toogoon di waajal Nogay rek waaye jot na nag moom affronté ki nga xam ne moom moo nekk Nogay ndax dal na ci kawam de attaqué na ko de waaw Nogay daal naka la ko alkaali joxe xaalis pour mu dem jënd ravitaillement Nogay dem jënd ko Fatim Thiam amul lenn lu mu koy wax lu bu mu amati gi lan la maanaam booy jëndati bu ñu la joxeeti xaalis da nga may tàggu bala ngay jënd wala bul laajati xaalis pour jënd ravitaillement wala bul jëndati ravitaillement parce que
kër gi taamuñ loolu mère Fatma Thiam daal lu tax muy wax lii daal man daal jaaxal na ma trop parce que yow Nogay nee na la alkaali moom moo ko jox xaalis ba pare nga wëlbatiku bëgg ko attaqué mu mel ni Nogay mii nag li ko dal tamit moom Nogay texet bokk na ci li ko bëgg a yóbbee digganteem ak Fatim Thiam mii ndax bokk na ci invité gi nga xam ne mu ngi koy invité ma xuja taal mu ndaw ci kër gi nga xam ne Jeynaba Taal mu ngi fi loolu Fatim Thiam mu ngi ko mer denc ak yeneen yoo xam ne mu ngi fiy jaar kon Fatim Thiam mi bis bu attaqué Nogay tamit bu mu leen bett te Fatim Thiam nag moom ku ne xam na ne moom jukkoo Père Ndiaga Thiam la yor lu mu bëgg a def lay def fu mu ko bëgg a defee la koy defee mais nag moom duy xalaat après daal moom ci lay door a gis ne lim def nii baax na wala baaxul en tout cas Fatim Thiam man li ma lay digal mooy nga bàyyi Nogay mu sëyam bi parce que Nogay mi zéro problème lay demee amul benn problème te bis boo ko buntu xartalee ba alkaali jot ci bu boobaa sa diggante ak sa doom bi mën na am jafe-jafe mën na am ñagas-nagas te yow da nga war a jàpp Nogay bu baax a baax parce que Nogay amul benn problème wax dëgg fa yàlla baa nga koy buntu xatal nii Papa Seck nag moom mu ngi gën a prouver que ne moom décision bi mu jël nii kenn du tax ba mu dellu ci gannaaw moom daal décision bi mu jël nii moom mooy jëli ki nga xam ne moom moo nekk Oumy Mbaye ñëw teg ci wetam mu nekk jëf joo xam ne man lu ma rafetlu la moom Papa Seck gannaaw bi nga xam ne daf nii fu xale ba noppi léegi màgg na commencé na nekk kilifa loolu feeñ na ci karxanamam ba tax na mu jàkkaarloo Oumy Mbaye daal di ko xamal carrément ne ko li ma la waxoon laa lay wax fasewu ma la tey fasewu ma la suba fasewu ma la gannaaw suba li ma bëgg moom mooy nga buub say bagage yow it nga ñëw toog sama wet parce que amut fenn foo mën a toog furut sama wet te man comme sa jëkkër la man maa la war a mën a jël si kon Papa Seck mu mel ni diggante ak Oumy Mbaye li nga xam ne yaakaaroon nañ ko ci mën na bañ a am parce que Oumy Mbaye bi tamit duñu wax tamit Oumy Mbaye ku ne xam na ne Papa Seck rek la bëgg kon Papa Seck bu jëlee position bii nii taxawaay bii nii ci moom Oumy Mbaye dina daal di dellu ci kër gi nga xam ne moom moo nekk kër Papa Seck loolu moom jort nañ ko bu baax a baax ndax gis nañ Fodé Mbaye wax ji nga xam ne waxoon na ko Papa Seck mooy que carrément muñal ko ndax gis naa ne dogu nga kon nag li des mooy da nga koy muñal nga bàyyi ko moom nekk ak sagom bu ko defee yow nga naxante ak kon mu mel ni Papa Seck am na beneen opportunité ki nga xam ne moom moo ko jaaxaloon moom mooy nekk Amy Mbaye waaye Amy Mbaye gis nga bi ko Papa Seck affronté waxoon naa la ma ne Papa Seck Amy Mbaye mi moom xam ne carrément que ni Papa Seck bi mu xamoon ak Papa Seck bi bokk dafa mel ni Papa Seck changé na bu baax a baax te loolu moo nekk di am kon diggante Papa Seck ak Oumy Mbaye daal mu ngi ñëwaat sa nag moom laa yërëm ci mbir mi parce que moom daf ci ñaaw ba noppi tam wax ji moom mënul wax a wax ba Papa Seck fase ki nga xam ne moom moo nekk Oumy Mbaye kon day mën a toog muñ mënu ko mu daal di dégagé wu te loolu sax gëwuma ko Papa Seck moom ñoom ñaar ñëpp bàyyi joxel fase ci kenn kon dina nekk loo xam ne góor gi moom mooy décider Papa Seck nag moom moo nar a jël responsabilité ba nga xam ne ay jabaram dañ juboo nekk jàmm nekk benn nekk ci jàmm maam Kodou depuis ñu wax ko ne ko damal nga laajte sa yaay wala sa papa noo juddoo ba mu laaj yaayam na ko dañ la bëgg a torturer rek dañ bëgg nga mer dañ la bëgg a fioler dañ la bëgg a jaxase yàq sa xel moom mii di maam Kodou nag mu mel ni toogut ba tey ndax waxoon na yaayam ne ko comme yow nangoo ma wax dëgg ji dinaa dem ci sama papa mu wax ma dëgg ji mu mel ni toog na ak papaam nag pour laaj ko moom naka la juddoo mu mel ni moom papa ji moom it xëy na wax ji dina sokewu ci moom waaye dafa mel ni maam Kodou mi am na leneen lu koy yot muy abi mi nga xam ne moom moo nekk xaritam dëggantaan moom moo nekk doomu ndeyam moom moo nekk genn wàllam moo ko doon moom maam Kodou mi moo ko yàgg a poussé ci paay mu jël ci paay kon nag abi mu mel nii moom Allahu akbar abi nag papaay maam Kodou ci boppam moom la dem jël ko papaay maam Kodou nag moom li mu wax abi leer na ko dama bëgg nag ñu officialiser suñu diggante balaa mi siw ci mbedd mi ma takk la benn yoon problème dina am de ndax maam Kodou mi bis bu yégée ne papaam mi ak abi ñoo nekk ñooy génn Allahu akbar loolu de bu boobaa moom dina doy war de maam Kodou nag mu mel ni série bi nag maam Kodou commencé na ci sonn de commencé na ci dund ay tolof de moom it ndax bu jógee ci li rek dal ci lee bu jógee ci li dal ci lee comme maam Kodou mi jàppoon ne moom bànneex lay dund ak aljana dafa mel ni jamono bii de ndax jamono bii bis bu yégee li xew nii ak kaa bi mi lijjanti nii bu boobaa mbiram dina gën a doy waar maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci topp bi nga xam ne yéen koy topp 3STV maa ngi lay demande nga abonné bu nekkee abonné ko aimé vidéo bi may ñu ay kër ci commentaire yi jaa ngeen jëf